ko léegi li ñuy dénkaane moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp ndax ku fàtte sa bopp yàlla fàtte la yàlla du la fàtte waaye daf lay fàtte day mel ne ku la fàtte kon nag nañ nit ci jiital diineem ci li mu doon na yéene mbokkum jullitam mu doon rek li mu yéene boppam na xam ne adduna du dara ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara ngëneel yomal xiyaam lay feeñ te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin xol bu mucc rek bu saxal tawxid mooy jëriñ keroog doomu aadama jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawe morom keroog nee ñu tayeel jarul ñàkk bànneex jarul gàcce adduna jarul àllaaxira ñett ñooñu ku ci jëne benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog bëri ci ko yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko da nga toog ba xam ne moom rek ay buur te da nga rëcc loola le te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg l'islam mooy diine ji yàlla nangu inna diina inda allahi l'islam nee na wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu ku sàkk yeneen diine ji dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp ñi ma ko waxee woon tànk suñu borom du ko nangu de